bañee gàcce lu bëri mënoo ko def te man bugguma gàcce nit parce que Sénégal gi l'apparence trompe beaucoup de personnes li ma gën a metti ci vidéo Simon surtout mooy que dañu xaawi suturaam ay waay yal nañu yàlla sàng malaanu sutura yal na yàlla def ba li ñuy nëbb bu ko kenn xam parce que kan si ñun moo am loo xamante ni du ko nëbb kan si ñun moo am loo xamante ni ba mu juddoo ba tey loo xamante ni mi ngi jéem de sorte que yaayam bi ko jur bu mu ko xam ñun ñëpp am nañu loo xam ne bu doon suñu sago suñu yaay bi ñu jur du ko xam waxuma nag ak mbedd mi ñun jigéen ñi bokk dafa am sama benn frère bu ma mas a wax Feuz yow lu parce que day ñëw sama kër di fi fanaan di fi yow kuy fanaan sa biir kër nag di fa tëdd am na yoo xam ne mënoo ko nëbb mooy sa apparence boo yeewoo sa kanam day froissé di nga xeeñ romb ko di nga jog ngelawal ak yu ni mel yooyu mën nga nëbb waa mbedd mi lu ne mais ku dëkk sa biir kër am na yoo xam te ne mënoo ko nëbb donc sama kanamu bopp fii ci kanam dafa am benn bejjaaw buy nekk fii yaa na ma yàlla baal ci tudd parce que il paraît que kenn ko tudd dafa am tuuti bejjaaw boo xam day juugu fii rek léegi sama nit kooku nga xam te ne sama xarit la sama ami d'enfance la xëy na masu ko woon gis mais bi mu ñëwee sama kër am fi 3 jours remarqué na ko mais waxuma dara benn jour mu gis ma j'étais belle comme une princesse parce que voilà booy génn dangay jag-jagal sa bopp dangay defaru jéem a suturaal sa bopp mu ni ma mais yow lu tax sooy vidéo doo wane sa bejjaaw bi ma ne ko parce que du lépp lañu war a wane donc tout simplement pour vous dire que ni man Feuz Galsen ak Mamiko bu femme chic ak keneen du lépp lañ leen di wan am na loo xamante ni dañ koy garder suñu bopp am na loo xamante ni pour suñu sac am na loo xamante ni pour suñu sutura am na loo xamante ni pour suñu pour ñu nu nawloo waruñu leen ko wan mooy pour man ma toog ci vidéo am nu ma mel donte man je ne suis pas trop maquillage je ne suis pas trop cheap yàlla minimum mooy que ni ma respecté ñi may seetaan ba bu ma dee live dinaa sol yëre bu set dinaa xool loo xamante ni bugguma Mamiko gis ko ma nëbb ko mooy sama bejjaaw bi nekk sama kanamu bopp bi exemple rek laa leen di jox donc pour wax leen ni leen ñun ku nekk ci ñun am na loo xamante ni buggoo waa mbedd mi gis ko ku nekk si ñun même bu dul lu bona ku nekk si ñun am na loo xamante ni wax dëgg fay yàlla yaa ngi koy nëbb Mamiko mi ngeen gis ci femme chic bi macha allah mbamboor gi topp ko ñëpp Mamiko nekk ci Facebook bi bu tayee mu nettaluñ ba biir ba dawee ca ba mu nekkee port bu tayee mu nettaluñ doxat ya mu doxatoon marché asalem Eva Gise bu tayee mu ni laay man sama Eva Gise moom Eva style bu tayee mu ñëw nettali waaye keroog dama am benn client yow Feuz Galsen doxat ci kanamu client bi damaa rus ngeen foog ni ñooñu yooyu ñu nettali amul lu raw loolu lu ñu nëbb pour vous dire que ni tout un chaque am loo xam te ne am na loo xam te ne daf koy nëbb nit koo gis muy wane rek xamal ni wanu la lépp Sénégal gii nag apparence moo fi trompé ñu nekk donc nañu suturaal doomu aadama yi nañu suturaal nit ñi Mamiko xam na ci Feuz Galsen loo xam ne bu toogoon tey femme ci wax ko fa xëy na aduna tas Feuz Galsen xam ci Mamiko loo xam ne bu toogoon ci YouTube bi tey wax ko fi xëy na aduna tas donc tout simplement nañu suturaalante tout simplement nañuy nëbbal nit ñi li ñu war a nëbb tout simplement wax dëgg fa yàlla taat bu rafetoon kenn du sol slip teg ci teg ci robb ci kawam c'est parce que dañ ko war a nëbb c'est-à-dire am na yu ñaaw yoo xamante ne moo taatayam dañ ko war a nëbb Simon li ma metti ci vidéo bi yépp mooy dañoo xawi suturaam dafa am ku ma gis nga mu wax ci Facebook bi ni kon Simon moom li muy am nationalité français yépp day am arriéré loyer ci commentaire yi waaw kon Simon daal li muy rëy làmmiñ yépp moom dafa am loyer yu mu mënul fay xanaa Simon c'est pas un être humain comme toi ton père ta mère ton voisin tes frères et tes sœurs Simon doomu aadama la donc juste pour wax leen ni leen vidéo bi man li ma ci metti loolu bokk na li ma ci gën a metti mooy que ni live doomu aadama bi ñu xaaw yi li doon nëbb mu feeñ te ñun ñëpp am lu ñuy nëbb yan nañu yàlla suturaal ba li ñuy nëbb bu mu feeñ yan nañu yàlla suturaal ba sunu noon bu mu jot bu mu xam li ñuy fanaanoo ndax xëy na Feuz Galsen mu toog ci Facebook bi di tararati boo xamoon tey lu mu añee nga weer ko kon suñu noon wala ku ñu mën a weer yàlla bu mu xam li ñu nekkee suñu biir kër yi looloo jara ñaan sutura c'est très important sutura c'est très important te maintenant on est dans un monde boo xam te ne ku la jekku dala koy def ku la jekku ku dul sa papa sa yaay man waxoon naa leen ko fi dama koy fi waxaat aduna bi ñii laa am confiance may faasa may maasa may cikkandaran dégg naa mooy doom xaw ma la ku dul kooku mën na laa tromper à tout moment ku dul kooku mën na laa trahir à tout moment Mamiko mi li ma koy bëgg bu ko neexee suba mën na def ci sama der bi loo xamante ni ku ko dégg na naan dëgg la ndax xaritam la
Eva Guissé bu ko neexee mu teg sama der loo xam te ko lire rek naan ah dëgg la ndax ñoom ñaar ay xarit lañu c'est-à-dire dafa am ay nit ñoo xam te ne bu ñu waxee sa nit rek yow naan dëgg la donc yal nañu yàlla suturaal ba mami ko bu mu xam ci man loo xam te ne suba daf koy wax ci internet bi manit noonu vice versa tout simplement maa ngi ratarati depuis sànq mais pour wax leen ni leen li dal Kilifeu li dal Simon jombul kenn si ñun duma leen weddil nag parce que je ne suis pas l'avocat du diable mais dañoo juum duma fi nekk naan non peut-être que ni complot am na ci biir parce que affaire yi ni mu demee ñoo xam dañoo def la ñu war a def peut-être yoon la wala du yoon je ne sais pas je ne suis pas le juge mais ñu def ko 45 jours ñu soogaan leen di woo ca justice mooy que ni justice Sénégal am na fu muy faaye justice Sénégal am na fu muy defee kumba am nday kumba amul nday qu'on le dise ou pas Kilifeu ak Simon ay nit dong lañu duñu ay buqaaba duñu ay xawma nuñ koy waxee ay doomu aadama rek lañu nekk nag Y'en a marre warul tere doomu aadama bi di def erreur wala doomu aadama bi di juum Y'en a marre c'est des êtres humains comme toi comme moi comme ton père comme ta mère comme ton frère comme tes sœurs c'est des êtres humains yow ñi nga bokkal ndey ak baay da ngay gis famille ci biir famille bi da ci am ñu bon am ci ñu baax te ñoom ñëpp ñoo bokk ndey bokk baay je prends l'exemple sur ma propre personne man ku ma xam-xam ni famille religieuse bu diiñ laa bokk ku ma xam-xam ni gaay ak bokk rek laa jóge surtout Fawade Wele pire surtout Alpha Mayoro pire te pourtant gis ngeen ma ci YouTube bi laa toog lu ma neex ma wax man ku ma xam-xam ni daara alxuraan ja ndax suñu biir kër lañ ko samp ñi ma xam laay waxal ndax internet bi mbedd la am na ñoo xam dañ lay juger si internet bi ci mbedd bi mais ci biir ñi lay seetaan dina am ñoo xamante ni ñoo la yar dina am ñoo xamante ni dañu xam sa baay xam sa ndey xam sa famille donc exemple boobu rek doy na exemple mooy que ni man Feuz Galsen man sëtu Fawade Wele bii man sëtu maam Alpha Mayoro bii sama famille xamuñu lu jàng alxuraan ak di ko tari sama yaay day yeewu 4 heures du matin lay jóg di naafila ba naaj bi da koy fekk fi mu toog di wér ngaan ko waaye yaay doo xëcc si jaada bi doomu nday donc dafa am ñoo xam ne famille yoo xamante ni daf ci am ñoo xam ne safaanu famille boobu la ñuy yegg te man maay safaanu sama famille samay mag yu jigéen di liggéey ci rajo yii Sénégal di jàngale alxuraan di tari boo ko sama am naa sama mag bu jigéen bu ñuy wax yaa Sayda Maymuna Gueye ñoo bokk nday ak baay yaa Sayda Maymuna Gueye moomu te ku ko xam ko ci yàlla nee na yeneen bi nee na ah donc pour vous dire que ni Y'en a marre institution la Y'en a marre ci biir Y'en a marre ñëpp mënuñu dox ci benn xawma nuñ koy waxee mythologie xawma lan man jànguma c'est-à-dire ci biir famille bi dina am ñu baax dina am ñoo xam te ne baaxuñu dina am ñu topp yàlla dina am ñu nekk ci YouTube bi di live allah kulli xalin loolu day am man sama toog ci YouTube bi may live ngeen foog ni jànguma dara ngeen foog ni mënuma julli ngeen foog ni tey ji boo ma waxoon fii taril ma tel saa duma ko tal ndax dañoo jàng nag Baqara ba Naas c'est-à-dire que dañoo jàng ba kannasu ndax dañu ci éduqué dañoo juddu fekk ñu samp daara alxuraan bi mbaar mi ci suñu biir kër jàng rek mbaa nga dee dangay jàng nag ba màgg dem nag bu la neexee nekk sa YouTube ba di wax say waxi dof bu la neexee defal la neex loolu mooy Simon li ko dal ak Y'en a marre ak Kilifeu Y'en a marre qu'on les blâme pas parce que c'est vrai que ni Simon ak Kilifeu je les aime de tout mon âme mais mënuma wax ni def nañu wala defuñu parce que les vidéos parlent d'elles-mêmes nit dangay wax dëgg te yàlla rek tax juum nañu mais Sénégal ñoo war a jàngale di juum di baal ku juum Sénégal gis nga ñoom dañu foog ni ñenn activiste wala yenn ñu siiw ñi ay buqaaba lañu wala ay yenent lañu wala xawma lan ak lan Y'en a marre tey Simon la ak Kilifeu suba mën na nekk Fou Malade ñaanaluma ko mën na nekk keneen mën na nekk leneen yéen da ngeen foog ni c'est pas des êtres humains c'est des êtres humains yoo xamante ne dañuy juum donc Simon juum na quoi qu'on puisse dire juum na parce que dañ ko gis ci vidéo muy wax yoo xamante ni man personnellement même bu dee ku ma bokk ak ndey ak baay dama naan la kaay d'accord ma ak yow maintenant la leen sale se lave en famille man publiquement je défendrai Simon quoi qu'il arrive je défendrai Kilifeu quoi qu'il arrive en famille nag xëy na foofu dinaa joxe sama xalaat donc waxu Simon ak Kilifeu dama koy brefal rek jàll ci beneen affaire que les Sénégal arrêtent d'insulter des Sénégalais parce que ils ont fauté imaamu jàkka sax léeg-léeg day juum am na imaamu jàkka yuñ fi wax ne dañoo tëdd ak jabaru ka ca des am na imaam yal na ma yàlla baal ci kàddu gi am na imaamu jàkka yoo xamante ni léeg-léeg ñu tëdduñu julli ñaata ci ñun ñoo si woote julli tëdduñu julli ñaata ci ñun ñoo ci woote julli tëdduñu julli en commençant par ma propre personne sama papa day faral di wax ni faatu bul faat waxtu de
lu mënti am bul faat waxtu ndax mandargay jullit bi mooy muy julli ni ñuy xàmmee jullit bi mooy ngay julli te ñaata si ñun ñoo dul julli kon on n'a pas tort kon juumuñ kon defuñu erreur bu doon ku def erreur ñu punir la on sera tous punis bu doon ku def erreur ñu weer la ci internet bi on sera tous dans le weerage parce que ñun ñëpp ci erreur la ñu dëkk yàlla dañu sàng malaanu sutura boo ñu rombee bëgg ñoo for lekk fekk la ñu nekkee suñu biir kër yi buñ la ko waxoon laa ilaha illallah ñaata ci yéen ñoo si yeew di tëdd ak seen jëkkër te duñ sangu set loolu du erreur loolu du juum ah ñaata góor a fi njaaloo ak jigéen joo xam du jabaram donc qu'on arrête de se jeter la pierre que celui qui n'a pas péché lance la pierre on a tous péché on a tous fait quelque chose boo xamante ni bu doon suñu sago duñ ko xam yéen ñi ma fi seetaan ci xale yu jigéen ñaataa fi tëddanto ak góor ci ni biir nekk te bëggoo kenn xam ko ñaata góor ñoo fi tëdd ak jigéen te bëggoo ñu xam ko donc ñun ñëpp que ñii di commentaire di critiquer Simon que ñii di commentaire di critiquer Kilifeu ak Y'en a marre ñëpp am na si ñun loo xamante ni buñ ko defoon ci vidéo dangay bàyyi ba su Simon kon arrête man Feuz Galsen am na lu may vivre loo xamante ni wala lu ma def si sama live loo xamante ni damay ñaan suba su ma xëyee julli ñaari rakka tari saar yi ma xam ci sama àdduna yëpp ay yàlla bul ma weer ay yàlla bu ma mi ko daj ci vidéo bi dugal ko ci internet bi ay yàlla parce que on a tous fait des choses loo xamante ni bëgguñu kenn xam ko Ous Gueye maa ngi lay ziar on a tous fait yoo xamante ni dañ koy nëbb maintenant loolu dama cay close dem ca beneen wax pour wàllu passeport yeeg visa yeeg ya ca des man nee naa leen Kilifeu ak Simon sorew ma ci parce que maîtriser wu ma lool may dama ne maa ngi commencé tàng nag maa ngi commencé di naan café di cànj maay ñaanal leen ma dal Sénégal incompétence commencé na ci gouvernement ba ci ña ca des tey nag damay wax bu leen neexee ngeen tëj ma j'en ai rien à foutre je m'en bats les couilles dama ni incompétence Sénégal ma nga commencé ca bopp réew ma jëm ba ci suuf commencé ko ci justice bi commencé ko ca c'est-à-dire ci ñu gën a ndaw ñu yor xaw ma nuñ koy waxee ndomba tànk yi ba ci ñu gën a mag donc je vais être calme et douce ko incompétence mi ngi njëkkee ci yow li Simon liñ ko jiñ bu dee dëgg la ndax gis naa vidéo waaye du ma ni dëgg la wala du ma ni dëgg incompétence boobu mu ngi ci nguur gi ñi gérer wàllu passeport yi ñi gérer wàllu voyage yi ñi gérer wàllu dugg a génn Sénégal bi amul ku ci compétent te billahi wallahi taalaahi li may wax je le maîtrise Sénégal ñaata doomu aadama ñoo dugg Europe ci passeportu jàmbur li may wax je le maîtrise Europe ñi fi nekk genn wàll gi bu dee 60% ay gaal la ñu jël billahi wallahi taalaahi 40% ay passeportu jàmbur lañ fi duggee et je parle en connaissance de cause je suis prête à tout montrer ñaata jigéen ñooy taxawaalu Europe gi ak passeportu seen sœur seen xarit wala passeport bu ñu leen jaay donc qui est incompétent dans l'histoire dinaa ñëw ci comment et quand qui est incompétent dans l'histoire sama benn xarit tubaab dafa ma mas a wax ndax nee naa leen le linge sale se lave en famille ñun africains yi man Afrique lu fay ñuul bëgguma tubaab wax ko ñun nañ ko wax entre nous mais j'aime pas quand les blancs viennent me dire que vos gouvernants sont incompétents j'aime pas ça je me suis pris la tête avec un Français qui m'a dit mais vous êtes incompétents vos gouvernants sont incompétents moi à maintes reprises j'ai voyagé avec un passeport qui n'avait ni date de validité ni mon nom ni mon prénom et je suis venue au Sénégal et j'ai une maison un pavillon à Saly billahi wallahi ma weddi ko jusqu'à mu won ma preuve mooy que ni Sénégal gii da ngeen yàpp Simon yàpp Kilifeu waxuma defuñu de mais bu dee def nañu li ñu def yéen baayu réew mi yéen a ko jëkke mooy que ni jëkk ngeen toor ci incompétence jëkk ngeen toor ci yéen li ñuy business yéen it yéen a ngi ci dinaa ci ñëw deuxième bi mooy aéroport Sénégal gii bu fekkente ne am na 100 personnes billahi wallahi taalaahi 80 personnes yëpp c'est des corrompus Sénégal dañu jox cër ku sol tenue te Sénégal aéroport yi ñu sol tenue ak ñu sol costume yi laay wax tenue ñu ci bëri laa la wax ci business la ñuy dund parce que nag wax dëgg fa yàlla nee naa leen ñaar ñi boo ko amul ngor boo ko amul ak foi lu ne di nga ko def te Sénégal barewul ñu fi am ngor ñàkk ngor moo tax ñu bëri def li ñuy def pourquoi ñu koy def mooy que ni yow da ngay liggéey aéroport yor ay horaire yoo xamante ni horaire décalé maanaam mën nga xëy 6 heures du matin wàcc 21 heures wala c'est-à-dire horaire yu compliqué weer dee ñu lay fay ay 500 000 francs doom nday boo amul ngor da ngay business boo amul ngor da ngay deal bi mooy naka
yow da ngay am sa benn passeport français parce que man tey jii dama décider wax dëgg dil boobu c'est-à-dire boo amul ngor Sénégal te bëgg tekki bu la neexee da ngay tekki man Feuz Galsen su ma dee baadoola di raxas ndab ba léegi maa ko teg sama bopp ndax sama ngor ndax sama foi ndax éducation bu ñu ma jox ndax papa ju nekk sa nopp anytime dinaan la bul njaaloo bul sàcc bul lekk xaas bu lew doom nday boo demoon ba jël sa passeport di def loo xamante ni wóor na la ni xaalis bi nga ci am lewul da ngay xalaataat sa baay toog baadoola dinañu rey ñun dignitaires yi baadoola dinañu rey ñun doomu nit ñu baax ñi dinañu yàgg Sénégal gii di ko fighting muy tàng muy taw muy naaj ñu koy fighting di lekk si mbaxal meeg dëxin bi pendant ce temps là ñoo xam te ne ñoo leen gën a maam fukki yoon ak juróom di tedd suñu kaw pourquoi amuñu dignité pourquoi amuñu éducation bi ñu éduqué pourquoi amuñu ngor gis nga lii dama koy zoomer pour ñuy capturer ndax léeg-léeg nga live ñu zoomer la capturer ba génnee say karawu bakkan tey bu leen génnee karawu bakkan yi génnee leen lii moo ci am njariñ gis nga lii dafa am sama benn xarit bu siiw ku ma mas a wax ni ma Feuz da nga ñàkk fayda am passeport français di liggéey passeport français business la ku am passeport français waroo liggéey passeport français c'est pour faire des deals dëgg la passeport français africain yi ko am waxuma sénégalais yi ñag yi ñoo ci raw mais il s'agit pas des ñag aujourd'hui il s'agit de nous by nous sénégalais yi am passeport français ñu ci bëri dañ ci lekk xaalis di ci business bu su njëkk bi mooy man passeport français laa yor I am citizen from here waaw passeport français bi boo ko yoree boo ci bëggee dil mooy kan damay jël sama passeport français ma dem Sénégal jox ko Mamiko ni ko Mamiko am niroo nañu mu ne niroo nañu wala niroo am na ku ma wax barki dee mu ni ma Feuz ba corona bi commencé ak léegi li ma lekk ci sama passeport français bu ma la ko waxee danga naan ma dangay fen te dëgg la parce que masque yi tax na léegi contrôlé tum kenn demoo benn aéroport ñu la wàcceel sa masque amul ça existe pas amul de deux empreinte digitale yi ñu koy wax ñu bëri ñu ngi wax loo xam te ne wóoru leen parce que passeport français boo ko yoree bañ nga ko ba booy dugg France da nga am côté boo xam te ne c'est pour les français beneen côté bi c'est pour les géttu bay te loolu j'ai toujours été contre parce que je sois française ou que je sois waalo on est tous des êtres humains donc on doit tous passer sur le même passage mais les blancs en ont décidé autrement quand tu as un passeport français tu as un couloir donc man su ma demee ba Sénégal jël sama passeport français bii ma jox ko Ndaya Kanouche ni ko Ndaya Kanouche mu ne ma ne ko jox ma 3 millions ma yóbbu la France su ma demee damay sama passeport français laa yóbbu Sénégal bu ma demee damay toog jël sama passeport français jox ko Ndaya Kanouche fekk Ndaya Kanouche moom nekk ku sot parce que boo kannasoo tubaab dañ lay jàpp tubaab boo ñëwee di def ñii di kannasu di mel na ko waye di dañ naan yow nga yor passeport français te mosoo dugg France wala mosoo tukki doom nday kaay mais ku koy jox Simon li mu wax ci vidéo wax na dëgg foog mu nekk ku intelligent su ma jëlee sama passeport Sénégal 99% des businessmen yi may déglu xam nañ li may wax te daañu wax tigi su ma jëlee passeport français bi dem ba Sénégal jox ko Ndaya Kanouche mu teg 3 millions sama loxo ma ne ko am demal Ndaya Kanouche moom bii wa mi ngi ci xottu gerte parce que ñaari risque moo am benn de 1 mooy ñu jàpp Ndaya Kanouche de 2 mooy mu dugg noonu c'est-à-dire 1 sur 1 du ñaari risque benn risque ak benn xaw ma nu ñu koy waxee bu ñu jàppee Ndaya Kanouche man j'ai rien perdu lu may def mooy damay dem police déclarer que ni j'ai perdu mon passeport d'accord Ndaya Kanouche moom avion bi du ko fa ba ko dugal da koy delloowaat ñibbi na donc nous deux on n'a rien perdu Ndaya Kanouche a perdu ses 3 millions parce que lekk naa 3 millions te bu fi waxee dama koy yóbbu ci yoon ni dafa sàcc sama passeport di ci tukki donc ñu bëri noonu la ñuy dilee pour ceux qui comprennent pas trop l'histoire des passeports sénégalais yu bëri yor passeport français dañ ciy dil donc Simon n'a pas été le premier il sera pas le dernier je ne suis pas d'accord parce que man sama dignité ak éducation bi ma sama papa jox moo ma tere tekki parfois j'en veux à mon père de m'avoir éduqué sur la bonne voie de m'avoir dit bul njaaloo bul sàcc bul lekk xaalis bu lew parce que quand je réfléchis quand je vois des femmes yoo xam te ne tekkiwuñu saram sama baay gën seen baay sama yaay gën seen yaay ñoom ñu tekki mais bu keroog yow mal xiyaamee dañuy layoo ji man damay romb donc pour vous dire que ni passeport français ñu bëri kii c'est de l'or macha allah na ma yàlla musa seen cat yi ak seen làmmiñ ak seen bët yi ndax am na bët yoo xam te ne lu mu tudd day xotteeku sama passeport bi yàlla bu mu xotteeku pour le deal des passeports diplomatiques ku yor kii faale woon ndayu passeport diplomatique ku yor passeport français faale
faalewuloo ndayu passeport diplomatique pourquoi parce que passeport diplomatique dangay sëy ak nit diplomate mu jox la ko wala diplomate tëddee la jox la ko beneen yoon boo demee di ko déclarer bu diplomate bi signé wul doo ko am li may wax ñi koy yor xam nañ li ma lay wax c'est-à-dire ñu beneen seen sëy yi di ci dee pourquoi ndax sagaru passeport man xam naa ay jabaru diplomate yoo xam te ne anytime dañ naan ay waay kañ laa bëgg man sama sëy bi génn ci rek waaye passeport bi su ma ci génnee duma ko renouveler doom nday saram ndayu passeport diplomatique I don't give a fucking damn and your passport diplomatique ba ma juddoo ba tey laa mas wax anglais bu leer te dama koy continuer mooy que ni ku yor kii faale wula passeport diplomatique parce que passeport diplomatique dangay def ay weer pour am ko passeport diplomatique foog nga tëdd ak diplomate pour mu jox la ko pour mu signer ni waaw sama gel la wala sama jabar la business ñu jox la ko mais passeport français boo ko yoree the world you are citizen fu la neex ngay dem amul dëkk boo dul teg sa tànk alhamdulilah macha allah ba ñu bokkee suñu ko am te yàlla bu ma seen cat yi topp ndax tey wane naa loo xam ne bugguma ko woon wane mais parfois dangay wane nit ñi xam ne li ngay wax xam nga ko léeg-léeg dañ naan moo dof bii xam naa ne ma nga ca carte séjour français dof bii moo lay li déedéet doom day ça fait 16 ans que je détiens ce passeport alhamdulilah rabbil alamin laf cat masuma ci lekk 1 franc masuma si dil masuma si lekk lu lewul fu ma neex laay dem ci àdduna parce que lii soo ko yoree ñaari passeport yi boo ko yoree ci àdduna bu la neexee ni tekki nga tekki bi mooy boo jubee fu la neex ngay voyager boo jubul da nga koy jox ay nit ñu lay jox xaalis ngay voyager seen passeport mooy passeport américain ak passeport français boo ko yoree you are citizen from the world citizen nga ci àdduna bi yépp parce que fu la neex ngay dem doo dagg visa man su ma neexoon tey Dubaï damay dem aéroport damay jël sama billet jël sama valise pousse dem aéroport ñu tamponné la sa yëf nga dem sa yoon ak yeneen donc passeport français yi ñi ciy dil du Simon kese neew ma Simon parce que sama yaay day wax naan du man kese bokkuma ci moo ko gën du man kese bokkuma ci moo ko gën man yal naa bokk si ñuy wax ni bokkuma si yal nañ may sosal yal nañ may tudd waaye yàlla bu ma bokk ci dili deuxième chose bi yàlla daf ma may chance keroog bu ma ko waxee sama benn xarit tamit may seetaan daf ma ne Feuz yow waaye dangay kaf dama yor ñaari passeport ñuy zoomé laa koy xëccal balaa ñu naan moo doy duul ndax Sénégal lu fi waaye wax te tegu seen bët dañ naan day duul je ne fais pas ça pour vous rendre jaloux hein je fais ça pour vous montrer que ce que je fais ce que je dis c'est vrai Aziz Banks citizen la fële ca États-Unis yor passeport américain fu ko neex mu dem ci àdduna Aziz Banks xam na lu may wax ñaari passeport yi boo ko yoree ci àdduna passeport français ci la bokk passeport États-Unis yeneen dëkk yi xaw ma man lu ma maîtriser wu duma ko wax fu la neex ngay dem ci àdduna Aziz Banks su ko neexee léegi day jóge New York dem Dubaï pourquoi parce que citizen américain la xam nga ban dëkk la seen passeport amul njariñ mooy Sénégal gii ñu nekk dañoo gën bare wax passeport sénégalais il la poubelle passeport Mauritanie gars yi laa xuruuju c'est-à-dire que ni man passeport yi gën a bon yàlla daf ma ko jox Sénégal ak Mauritanie dama yor seen passeport I am citizen sénégalaise c'est une fierté d'être une sénégalaise mais benn moment il faut dire les choses telles qu'elles sont dama yor passeport sénégalais comme Babacar Sow mi dama yor passeport sénégalais comme keneen ak keneen mais xam nga doom day passeport sénégalais balaa ngay xam ne amul njëriñ nga tukkeeg moom soo àndoon ak Aziz Banks mii mu yor passeport américain yow nga yor passeport sénégal doom nday nga dugg ci taal bi moo la koy gën a passeport sénégalais benn avantage la am lenn nag la mën jariñ mooy récupérer xaalis foo nekk si àdduna moom buñ la yónnee Western ñoom wala Wari wala Orange Money wala leneen boo ko yóbboo moom dañ la koy jox ndax këyit la mais am na nuñ koy waxee référence yi passeport sénégalais ça ne sert qu'à ça passeport sénégalais Nouakchott sax mënu la fa yóbbu passeport sénégalais Nouakchott sax mënu la fa yóbbu Ndaya Kanouche ñaari passeport yi ma yàlla jox mooy bu Mauritanie ak bu Sénégal benn am su njariñ ñu baal ma xam nga man lu ma tax ma téye sama nationalité sénégalaise ba léegi mooy pour mën a am kàddu ci réew mi pour bañ li dal Karim Wade daal ma ñaamoo yow doo sénégalais di wax waxi Sénégal gi amee yéex fii laay toog di wax nationalité bi duma ko dagg duma ko xotti fu mu laay gàddu bu voté jotee ma mën a voté yéen da ngeen foog ni man sama kanasu bi may wane damaa ndof gi dama ko sangoo rek de mais naanuma ko ndof gi ngeen di wax ci man dama ko sangoo mais naanuma ko ci kaw rek la nekk nekkul ci biir dama ni passeport sénégalais amul njëriñ nationalité sénégalais bu ma ko gàddoo ba léegi
c'est pour pouvoir voter et participer à ceux qui ont de la voix dans ce pays-là. bu du woon loolu ban njariñ la ñu amal yow suñu président yi dañoo tekki loowa yow suñu président yi dañoo jàppale yow suñu président yi dañoo wan ni yéen kat nationalité bi ngeen yor am na njariñ. Macron dafa am phrase bu muy wax phrase boo xam ne man mi tout le temps dama koy répéter la France n'abandonne pas ses enfants. gis nga bu ma toogoon Sénégal gi tey ñu bëgg ma fi bundu xataal ngay xam ni Macron moo leen gën a kannasu de Macron moom boo yoree bii moom fu la neex demal lu la neex waxal lu la neex defal buñ la bëggee bundu xataal bu ñëwee bu nee xee di ngeen bàyyi doomam. I am fit citizen from the world. Passeport sénégalais njariñ bi mu am rek mooy bu ñu activiste yi toogee wax yow nga toog wax sa xalaat du ma activiste am naa droit wax du sénégalais danga wane passeport sénégalais ma wane passeport sénégalais doom nday lu tax may noppi damay wax ba ginnaaw suba ci ngoon. donc qu'on arrête de se dire ay patati simon lii simon lee maa ngi doon commencé benn wax eggalewu ma ko gis nga ñaari passeport français yi ma yor ñoom ñaar ñëpp ay date yu valide loon te ñoom ñaar ñi may borom. alhamdulilah rabbil alamin damay wane ndax ñiy wax ni day fen xool leen sama photo la dama koy bañ a kii balaa ngeen zoom samay information personnelle ndax capable ngeen lu ne capable ngeen zoomer sama yëf capturer ko dugal ko ci internet bi Feuz Gazelle xaw ma lan samay information personnelle laay réserver noonu waaw ak ba ca des xaaral photo bi rek laay wane voilà kii du Feuz Gazelle bu ma paree dinaa leen wax lu tax may def lii libérer Simon c'est pas le seul délinquant d'un passeport kii du Feuz Gazelle doom day ñaari passeport yi ñoom ñaar ñëpp valable ce qui est interdit par la loi dëkk yi am loi laa wax waroo am ñaari passeport yoo xam ne ñaar ñëpp valable ñoom ñaar ñëpp benn tur bi la am te bokkuma si sant doom day xanaa du man bu ma bëggee dil damay dil xanaa du man bu ma bëggoon def naka su dul noonu dama koy def ñi am maayin te nekk fi Babacar Sow intellectuel yi nañu ñëw xool li may wax logique na wala logiqueul xam nga lu tax passeport bi dama ci am sant boo xamante ni bokkul ak passeport bi lu tax ma am ñaari passeport yi dama koy expliquer parce que léeg-léeg dina am ñu ni moo daa am droit am ñaari passeport gis nga àdduna bu nit ñi di wër xaalis wutal nit ñi man nit ñi laay wër àdduna dëkk bu ma dem dama fa am nit sama passeport bi parce que ñi nekk ci dëkku loi yi laay wax boo changé domicile wala nga changé sant am nga droit changé sa passeport sama passeport bi dama changé sant ma dem ñu defaram passeport bu bees normalement pour avoir un nouveau passeport il faut donner l'ancien pour qu'on le détruise xaw ma Sénégal seen loi ndax Sénégal moom loi bi ñuy buum ak buum mee koy décider mais loi bi mooy ci dëkk yu évolué yi dëkk yu nga xam te ne xaw ma nuñ koy waxee boo demee ci mairie ba di defar passeport bu bees dañ naan la il faut amener l'ancien passeport dañ koy détruire pourquoi parce que dañuy bañ ko njuxum si beneen passeport bi ndax man ñaari passeport yi ma yor te ñaar ñëpp valide ba 2035 alhamdulilah macha allah man bii nii usatuma ko su ma neexee ma joxe ko su ma neexee ma woo mami ko ni ko mami ko mu ne am ka kaay ma jaay sama passeport bi yoratuma ko mu jox ma 10 millions ma jaay ko loolu tax tubaab bi di ko détruire man j'ai eu la chance bi ma am mooy kan au lieu tubaab bi am na ku ma bindal ni ma loolu moo am Sénégal Mamadou Gaye merci beaucoup je xaw ma sax xam nga man moom lu ma maîtriser wul du ma ci werante je savais pas lu tax ma am passeport bi mooy que ne bu nit ñi di wut alal man damay wut nit ñi passeport bi ça a été mon premier passeport français donc c'est quelque chose j'y tiens li may def nii aw ma droit def ko aw ma droit am ñaari passeport mais passeport bi sama premier passeport français de un de deux dama koy wane passeport bi daf ma marqué pourquoi parce que visa Chine bi ñu ci def visa Chine bi nekk ci passeport bi visa Chine bi jour bi ma waree dem Chine jour boobu lañ def confinement ni coronavirus dafa am xanaa du kon man la yàlla suturaal xanaa du kon man am naa chance bu ma duggoon Chine confinement ba fekk ma fa corona ba jàpp ma fa ma dee fa ñu suuli ma fa samay mbokk duñ ma tëg bët kon passeport bi j'y tiens passeport bi tampon adduna bi yépp a ci nekk tampon dëkk yépp a ci nekk parce que Feuz Gazelle li muy bare wax tu ne am na loo xam ne xamoo ko ci live fam du lépp laay wax ci Facebook bi du lépp laa leen di wan du lépp laa fi joxe am na loo xam ne dama koy garder pour sama bopp passeport bi commencé ko États-Unis ba Bamako tampon kii yëpp aéroport yëpp a ngi si j'y tiens moo tax joxewu ma ko loolu ma may ñaari passeport donc ci waxi passeport yooyu Abdou Wahab Sall merci beaucoup
mani leen kon man su ma amul woon dignité aw ma woon ngor aw ma woon lu may bañ ak éducation de base tekki naa du ma nekk fii di raxas ay ndab wala tàngaay beeg weñu Sénégal yi di ma rey mooy que ne benn passeport bi damay woo Jaara Sekk ni ko xoolal kaay ma jaare passeport français moo tax koo gis mu def fi dara rek ñàkk ngor moo ko defloo ndax xiif bu dee xiif la ñëpp a xiif bu dee xiif la ñëpp a xiif fii dafa am lu ñu fi wane ak lu ñu fi nëbb rek bu ngeen foog nag ne gis nga ñi am passeport parce que ci commentaire wu Simon yi dama ci gis wax boo xam daf ma attiré mooy que ni sénégalais bet na bet boo xam te ni sénégalais pour moom boo yoree passeport français tekki nga oui parce que tu peux voyager partout soxla woo visa kenn soxla woo benn diplomate di la tëdde pour may la passeport diplomate côté boobu tekki nga si man xoolal I am give a fucking damn ci diplomate à Sénégal ndax bii moo gën bu diplomate bii diplomate citizen nga fu la neex ngay dem doo taxaw benn ambassade doo ñaan kenn visa te diplomate yi dafa am at bu passeport ba jeexee ki la tëddee woon jox la ko bu la tëddee waatul doo amaat passeport diplomate mais bii sa biir kër ngay toog jël rendez-vous à la mairie 24 heures nga def sa demande de passeport yor sa passeport fu la neex dem donc pour wax ni leen Simon li ko dal du Simon kese man Feuz Galsen bu ma ko sama ngor mayoon ma tekki ngeen ci teg seen bët maa ngi doon wax ni si commentaire vidéo Simon dama ci gis ku wax ni waa kon Simon passeport français la yor ba pare di yor ay arriéré de loyer muy yéen Simon mi nga xam te ne yoru fi dara lu nit ñi gis nekkate français waaye dama ne laa yow français xanaa doomu aadama doom day xanaa du war naa la preuve ni la français la man ku ma gënoon dool ñaata yoon laay tëdd du ma reer ñaata yoon laay toog du ma añ façon de parler passeport sénégalais ne veut pas dire être riche passeport français passeport sénégalais gars c'est être pauvre à vie passeport sénégalais gars xuya illa zorgira vam poubelle laatim si biir si passeport sénégalais bu ko yóbbu fenn gàcce doog la lay teg téye ko rek pour buñ la yónnee Western ñoom nga dem jël sa Western ñoom bu voté jotee am nga sa nationalité sénégalais illaa lak ci lee ci góolivier loo si wax leneen ci passeport sénégalais bi donc pour vous dire que ni passeport diplomate yi nga xamante ne ñaata xale yu jigéen ñooy passeport diplomate Sénégal fii waaye loolu Bassirou Gueye moom du ko xool joué katu théâtre Sénégal yi ñu ci bëri yor nañ passeport diplomate lu leen ko may il a te dontu Sénégal ku fi bëgg te dontu yor passeport diplomate Sénégal gii ku fi bëgg te dontu yor passeport diplomate ndax diplomate yëpp am ay vice 99% diplomate yëpp vice mooy te dontu boo nangoo ñu juutal la ci seen canapé bureau yi seen matelas yi ndax ñoom ñëpp seen bureau yi dafa am matelas mais yéen matelas yi ngeen teg seen bureau yi pour lan la matelas yi ngeen teg ci seen bureau yi Macky Sall war na xool diplomate yor matelas yi ci biir bureau yi un bureau c'est fait pour travailler c'est fait pour avoir un matelas où tu couches avec des filles pour leur donner un passeport diplomate mani arrêtez vos caaxaan là laissez Simon et Kilifeu ce qu'ils ont fait c'est vous-même qui l'avez débuté c'est-à-dire caaxaan bi ci Sénégal gii baadoola bu mel ne Simon ak Feuz Galsen dugalu ko fi baadoola bi ci Sénégal gii mënu fi dugal caaxaan yépp c'est vous entre vous les Richard les diplomates les vous entre vous qui amenez tous ces conneries là gel yi nekk si théâtre yi ñoom ñëpp am passeport diplomate fu ñu jëlee passeport diplomate Sénégal gel bu xees boo fa gis ween ya duuf taat ya duuf yor na passeport diplomate waa doom day fu mu ko jëlee te dontu égal passeport diplomate moo tax te dontu bi ngeen di xeex Jamra di ko xeex Jamra vous avez un combat à mener mes très chers pères parce que ici au Sénégal je peux vous dire que le te dontu ne s'arrêtera pas tant que les diplomates n'arrêteront pas de donner leurs usines pour un passeport diplomate Jamra mon très cher père viens encore fouiller dans les coins et les recoins interdisons aux diplomates d'avoir des matelas dans leur bureau un matelas c'est fait pour coucher ou pour dormir ou pour faire autre chose. Un matelas dans un bureau égale se coucher avec quelqu'un, ta secrétaire, la dame qui fait du théâtre, ou des conneries. Donc qu'on arrête. Bu ngeen jàppee Simon diplomate yi nekk Sénégal ñi ngeen war a jàpp bare nañu yow ay député yoo xam te ne boo leen gisee da nga leen di yërëm ñoom ñaaw nañu ñoom seen kanam yi xojam nañu ñoom tekkiwuñu dara te ñoom ñëpp ay diriyanke rek la ñuy tëddee lu tax ñu koy tëddee parce que diriyanke Sénégal yi seen taat yi dañ ko duufal ba mu duuf di ci sànni glace bëgguñu si dara lu tekki te
ñoom tekki mooy dama bëgg dem Turquie jënd marchandise di soo amee diplomate da ngay dem Turquie jënd sa marche boo amee lii xaw ma nu mu tudd da ngay dem Turquie di jënd say marchandise di dem Dubaï donc ñoom tëddantu bi dañ naan la moo tëddantu benn 15 minutes rek nga yor passeport diplomate jar na ko doomu day jar na ko waaye bu layoo ji jotee di nga ko layoo ji sa taat yi dina layoo ji donc que Bassirou Gaye xaw ma kan celui qui a arrêté Kilifeu et Simon et autres vient arrêter tous les délinquants du diplomatie du Sénégal ici qui viennent arrêter tous les grosses fesses Sénégal jigéen boo fi gis mu yor taat yu rëy rek ma ngay dee ca tëddantu ba waaye ma nga yor passeport diplomate doom nday pour quel prix fuñ ko teg koo fi gis muy rang buntu ambassade doom nday nanguwul tëddantu ñi nangu tëddantu dëgg demuñu buntu ambassade dañuy tëdd ñu woo leen venez récupérer votre passeport bande d'imbéciles et nous les badoolos et nous les dignitaires et nous les Sétou Fawade Wele qui aiment pas donner nos fesses pour avoir un passeport diplomate ça veut dire on veut pas on n'ira jamais en Europe on n'ira jamais aux États-Unis on va jamais voyager doom nday dëgg gi du neex man fii ku fi bëgg dëgg kooku di dugal bonam gu xonq goog borom kanam goog du mel ne ku nu sotti bisaab na ànd ak ndayam ca xaj kooku di dugal bonam boobu laa wax bu ma paree bu ma la fekkee foofu di nga ànd ak sa nday ca xaj soo bëggee seetaan sama live seetaanal boo ko bëggul yow bu dee sa baay diplomate la day tëdd ci xale yu jigéen ñi nga ànd ak sa baay ngeen dem ca xaj man sama fii wutuma fi lu neex doomu aadama ku bëgg seetaanal ku bëggul seetaan góoxeen dama ni li ñu jàppee Simon bare na ci yéen ñu ko fi seen baay yi di def ñu noppi si c'est-à-dire Sénégal man am na ñoo xam ne envié wu ma leen ñawuma leen mooy doomu diplomate yi ak doomu borom alal yi ndax Sénégal ku fi sa baay am alal doom nday neew ma cala borom doomu diplomate yi ak ñi seen baay am alal ñu ci bëri bu ñuy dox xam naa ne du ñu dox ak conscience tranquille ñun doomu baadoolo yi nag alhamdulilah dañuy dox nu ñu neexee di wagasu di felasu ku nu neex ñu saaga sa ndey ba gannaaw suba amoo loo wax si suñu baay Iran Ndaw def ni gone bu réewee ñu wax ko la ndayam nekkee woon ca ëtt ba de ñun xam nga tax ñu réew ay Sétou Fawade Wele fiir 100% pire sunu nday yi xamuñu lu dul mbaar ma ñuy taalee ak jàkka ja ak sijaada ba yore seen wérdu yi di wérdu loolu la ñu xam gàcce ngalaama ñun Sétou Fawade Wele yii ñun Sétou Massaw ak Malick yii ñun dañuy réew ba ginnaaw suba ci ngoon parce que ku fi xamal suñu nday lu bon xam nga ñi Iran Ndaw nee na bu ngeen réewee xale bu yaroo du dégg dara mais bu réewee ñu wax ko ndayam waxoon yéen doomu diplomate yi bu ngeen moytu bu ngeen waxee seen baay ñaata yoon lañ fi tëddee ay gel fii ci Sénégal pour di ba jox leen ay passeport diplomate ñaata doomu diplomate ñoo nekk ci Facebook bi di jaay ay xamal doom day parfois ma gis doomu diplomate boo xam damay réer ba koy boo xamul li ma xam sa baay boo xaman sama copine yi sa baay di tëdde ñu filmer ko Simon mi ñu filmer ak kaca des Kilifa yow Sénégal seen nulté weesuwul ñu filmer nit ba pare ñu jàpp ka nga xamante ne moom la ñu filmer bàyyi ka filmer seen nulté weesuwul ñaata diplomate Sénégal la ñoo yóbbu ay gel Dubaay gel yi filmer leen te xam naa ni gel yooyu abadan duñu génne vidéo yi parce que ñenn ñi ci gel yi am na lu ñuy bañal seen bopp ñenn ñi ci gel yi ñu siiw lañu ñenn ñi ci gel yi am na loo xam te ne xalaatuñ koo def mais dama Sénégal diplomate yi ay bu vidéo doon génn te diplomate yu bari seen yuur yi du tëgg da ngay gis ku tëdd ak jigéen jàng lay filmer yoo xamoo ko sax yëgoo sax mi ngi lay filmer nga ne nga balan ak sa affaire yu ras ñu lay filmer diplomate ak mi Richard Sénégal yi ñu ci bëri dañoo am vice te ñu ci bëri ñoo fi dugal trafic de passeport yeeg trafic de visa yi ñoo ci jiitu ndax trafic de passeport weesuwul nga tëdd ak jigéen jox ko passeport diplomate hash fu mu nekkee diplomate yéen passeport diplomate Sénégal bi comme dayu dof ñëpp a ko am ku ko amul rek mooy ku dignitaire ku ko amul rek mooy ku am looy bañ ku ko amul rek mooy koo xamante ni ndayaamu Sëriñ Saaliw maa ngi lay ziar passeport diplomate Sénégal bii ku ko amul moom bu ma taneyam ku ko amul rek am nga looy bañ mais ku nangu ubbi say tànk dangay am diplomate fu la neex ngay dem waaye sa conscience du tranquille donc Sénégal nañu bàyyi di wax yoo xamante ne ay waxu ku kan na su la wala di def affaire am nday amul baay xaw ma nuñ koy wax kumba am nday kumba amul baay li ñu jàppee Simon diplomate yi dañ ci war a jiital Macky Sall nag commencé ca ministre ca député ya jëm ca ministre ya mu def nag xaw ma nuñ koy waxee ku ci toog bés sa bopp rek xamal ni ca nga waxuma ñëpp la de am na ministre yu diñ am na ministre yoo xam ne yu bëri xajuñ si mais am na fi député ak ministre waaye barki démb dégguma ñun dafa am député yu doon jaay passeport diplomatique
xaw ma nuñ ko demee parce que gel yu bëri ngi dee ci seen mariage yi seen jëkkër yi seen awra yi dafa tuuti seen jëkkër yi dañu gaaw a daanu seen jëkkër yi dañoo compliqué seen jëkkër yi jaruñu leen dara lu tax ñu toog fa bii passeport diplomatique doom day passeport diplomatique awra bu neex ko gën tasal sa sëy bi nga dem seeti góor gu ko gën passeport diplomatique mooy lan passeport diplomatique tax na xale jigéen yu bëri di souffrir passeport diplomatique tax na jigéen ñu bëri ñu siiw Sénégal bëgg tukki tax na seen taar yi di tas ak yeneen donc tout simplement pour vous dire incompétence bi Leuz Diwane di woy na incompétence bi gouvernement du ñëpp de nit ci bëri incompétent nañu mooy ministre bi saytu wàllu passeport yeeg du ko génn gi Sénégal nañ ko commencé ci moom ni ko mu surveiller doom nday aéroport seen responsable kenn liggéeyu ci sama wax du neex ndax ñaata nit laa xam man Feuz Galsen personnellement ñu dugg Europe ak passeport doomu aadama expliqué naa leen tout à l'heure naka la ñuy def mooy kan man damay dem Sénégal jël sama passeport jox ko yaayu rasul ni ko yaayu rasul dama yaayu rasul bu duggee Europe jël passeport bi jox ko GP mu delloo si ma ko man ma ñibbisi wala ma def sauf-conduit c'est-à-dire business bi nekk ci passeport yi buñ ko xamoon Simon da ngeen leen di génnee ndax Simon moom mu dem bay wax yooyu maîtriser na ko bu ngeen ko woowoon ni ko dénoncer bu ko ngoram mayum dina dénoncer ñoo xam te ne buñ ko waxee ngeen tëj seen nopp dil bi nekk ci Sénégal gii aéroport Sénégal moom il a cëp mooy que ni il a business aéroport Sénégal ña fa nekk am ngor di liggéey barewul li may wax du bay boo ngeen wax lu leen neex bay boo ma ñëw ngeen may xoole ay bëtu mun leen ci man cottu gat ak duul munu leen ko ci man gat ak duul waaw na boo waxee bu subaa boo rombee aéroport Feuz Galsen waaye yow yaa nekkoon ci internet di ñu saaga doom day saagawuma leen de dama wax dëgg dama wax dëgg dama ne aéroport Sénégal bi ñu ci bëri masuñoo tukki waaye ñu ngi tedd moo tax Sénégal boo ñëwee jox leen passeport français ñi liggéey aéroport yi dañuy mel ne ku lay bañ ku lay mere tu vas où foo jëm doom day fu ma jëm fi ma dëkk laa jëm France danga ci mer noo tudd Feuz Galsen ici c'est pas écrit Feuz Galsen doom day yaa ngi jàkkaarloog sama passeport pourquoi tu me demandes comment je m'appelle man bu ngeen kannasoo maa leen gën a kannas te du mujj fenn woo leen Bassirou Gaye mu yóbbu ma aéroport Sénégal ña fa nekk waxuma ñëpp waaye dama ne ña ca bare liggéeyul ña ca bare cëb rek business rek nii rek njuur njaaj parce que wax dëgg fa yàlla Simon lañ ko gi wane ca vidéo ba waa bu Thier la xaw ma kan duggee waa yéen ku ngeen di jëkk balaame dugg waa aéroport ña taxaw di gëstu passeport yeeg yooyu dañ leen di neexal sama benn xarit dafa dugg fii xale bu jigéen ni ma man ñëwuma visa de sama passeport sœur laa ñëwee ma ne ko sa passeport sœur da ngeen niroo laa yow diw niroowu leen mu ni ma déedéet diw dafa njool man ma gàtt diw dafa xeesal ba weex tàll man ma ñuul mel ni Feuz Galsen mais Feuz naa la boole kooku bu la intéressé da nga bëgg andi say sœur ma ne ko waaw bëgg naa andi samay sœur kay waaye loolu ku ragal du ko def mooy kan da nga leen di fay xaalis fii Sénégal ci aéroport bi moom ngay jox waa ji ma jox sama passeport Eva Guissé mu dem ci waajooñ nga xam te ne dafa bokk ci ñi nga xam te ne fa ñu jàlle fa la taxaw waa ji bu ñëwee da lay xam ni yow la Eva Guissé nga jox ko enveloppe bu 500 000 bi mu download ko ci xottu taatam ni Eva Guissé vas-y bon voyage imbécile. Donc le trafic commence par vous-même am na ku mareetu nee na trafic bi chaîne la Europe gi ñaata ñoo fi dugg te duggee wuñ fi visa parce que nag nañ leen waxante dëgg visa ku dul étudiant yombul bu dul étudiant doo xaw ma lanu femme wala jëkkër français homme d'un français wala femme d'un français nga dugg France nañ gëstu boo demee ba ci biir rax na business ñaata nit ñoo yor ay millions te bëgg dugg France dugguñu parce que miinuñu circuit bi parce que miinuñu système bi parce que xamuñu nuñ koy defee parce que ambassade France biir Sénégal gii seen visa ci kayit yu leer lañ la koy joxee mooy que ni du dangay ñëw rek Feuz Galsen may la invitation nga dugg de man bu doon loolu ma may Diarra Seck mi invitation mu ñëw bu doon loolu ma may Eva Guissé invitation mu ñëw invitation kese dugalu fi kenn bu dul woon loolu samay sœur ak samay yaay ak samay papa ak samay nijaay ak samay mbokk ñëppay dugg ndax kenn gënumaa bëgg samay famille lu tax duñu dugg parce que man diluma te ambassade
France mayewuñu seen visa ndax invitation bara na ñoo xam dañu foog ne invitation moo fi dugal nit invitation dugalu fi nit invitation dugalu fi nit ambassade boo joxee invitation dañ lay laaj ay këyit yoo xam te ne ak compte bancaire yu am 6 millions ak ay xawma la nag lan ñu bëri bëgg nañ dugg fii yor xaalis te dugguñu donc ñu fi dugg ñu ci bëri dil moo leen fi dugal qu'on dit la vérité ah xoolal papi sila mu ne yenn saa yi nga yor tuutee papier sax te danga leen di neexal xaalis man bu ñu xalaatee ma yor sama citoyen mu leer nañ Sénégal gii xaalis rime dans tous les coins et les recoins Sénégal gii boo yoree xaalis fu la neex ngay dugg fu la neex ngay dem ñaata ñoo fi amul passeport bu jaar ci yoon jaar aéroport France te ñu ngi fii aéroport Sénégal te ñu ngi fii biir France ñaata ñoo fi dugg ak seen passeport sœur ñaata ñoo fi ànd ak ay artistes dugg li Simon def li Kilifeu def laissez ces gens là que les artistes viennent nier ñaata artistes ñooy ñëw am ñaari orchestre maanaam sa tëggkatu tama ak sa guitariste nga dugal 22 personnes nga ni Feuz Galsen fecckat la ma nekk fay caka ñu booleel nga business nga ñu dugal sa passeport nga dugg France boo xasee dugg moom waala yimbe yaay xool nu la neex fu la neex nga lijjantee ko say problème moom dugal la engagé wu ak yow donc ñaata doomu aadama ci ay artistes ñoo fi dugal ay sénégalais fii Simon c'est le premier Kilifeu c'est le premier ñaata orchestre as artistes yu mag yi Sénégal ba ci ñu ndaw ñi yow Sénégal ku fi gën a ndaw artiste nga Ouzin Barego sax su ko neexee mu dugal ay nit France lu tax parce que dafay artiste la am na carte artiste am carte BHD am bu demee ambassade dañ naan visa ñu ni ko vous êtes combien dans le groupe bu ko neexee mu ni nous sommes 10 ambassade nag libre à eux de réfléchir et de dire 10 personnes pour un orchestre ça fait trop yenn saa yi nga ànd ak 20 personnes ñu jox 5 visa moo loolu tax ngay waral groupe yi bara di tas ndax dañuy jox Modou visa duñu jox pap mer foog ni Modou ko xeex ambassade ñoo yor seen caggay guy ñooy décider mais ñaata artiste ñoo fi dugal ay nit Paris gii Sénégalais yi ngay gis ñi taxawaal amuñu kayit yëpp artistes yi leen fi dugal ak dil ak passeport diplomatique gel yi gaa bu la gel noo ñëwee tëddantu rek ñu dugal ko Dubaï ñu dugal ko France donc qu'on arrête de viser des gens qu'on arrête de vouloir def ay affaire de perparloo Kilifeu gis nañ ko ci vidéo muy waxu passeport nañ ko tëj Simon doon na luyee passeport nañ ko tëj doom nday tëjal sa diplomate yëpp tëjal dealer yëpp ndax dealer yi mu ngi commencé ci haut niveau yi haut level yi ñu ndaw ñu diluñu de ñoom Simon ñu diluñu dañuy dilantu ay dilu 4 millions yow man la gouvernement bi ñi ci nekk ñoom duñu dil ay 4 millions de ay milliards la ñuy dil donc pourquoi ngeen di arrêté ay ñi nga xam te ne ñoom ay wecc dong la ñuy wut ñi nga xam te ne ay 4 millions la ñuy dil oui c'est pas bon on va pas dire que c'est bon dil moom amul dil bu baax waaye qu'on se dit la vérité len saa yi àdduna dina la jàpp ba nga def loo xam te ne waroo ko def ndóol gi Sénégal def loo na fi jigéen ñi bari ñu ngi tëdd ak góor bu ñu jógee di ko réccu ndax ñàkk ngor nee naa leen xiif bu mu la tax joxe sa yaram xiif bu mu la tax a def loo warul def xiif bu mu la tax a joxe sa taat ndax am passeport diplomatique wala ndax jaay louer sa passeport ndax xaalis on a tous des problèmes qu'on soit français qu'on soit sénégalais qu'on soit américain on a tous sénégalais yi nekk Amérique ñoo problème fuuf sénégalais yi nekk biir Sénégal sutura donc bu leen nit wanee nag passeport français ngeen def ko ennemi def ko concurrent doom day c'est pas de la concurrence lii kayit la rek lii kayit la rek xam nga lan mooy valeur li nekk ci nit ki kayit bi boo ko tegee fee amatoo benn loo xamante ni yow Ndaya Kanouche mi man dama yor passeport français xëy na moom mu yor passeport américain daf ma gën wala man dama ko gën parce que lii c'est tout simplement kayit ñoom nag gis nga ñu bëri dañ lay mere parce que passeport français nga yor ñu bëri dañ lay xeenal parce que passeport américain nga yor ñu bëri dañuy mer balaa nga koy xam nga dem aéroport di tukki gel yi nekk aéroport dañ lay mere parce que yaa ngi tukki ñoom ñu toog fii di gagné benn 500000 doom day am na ñu nekk Sénégal gën tedd ñu am passeport français billahi wallahi am na ñoo xam te ñu ngi dëkk Sénégal gii masuñu sax dem Louga ñoo gën tedd fuuf Feuz Galsen mi yor passeport français gën tedd fuuf Kiné Diagne mi yor passeport Amérique doom nday li nit di gënee nit buy sangu du ko dindi gënante bi nekkul ay affaire de passeport ay affaire de dëkk bii la nekk ay affaire dëkk bee la nekk sénégalais moo am complexe ku am këyit mooy lan luy këyit duulu këyit bu ñu fàttee këyit yi fële fàtte lii fee on est tous des humains on est tous des frères et sœurs on est tous des xam nuñ koy waxee
c'est-à-dire man su ma gaañoo damay nàcc yow boo gaañoo dangay nàcc nga nekk France nga nekk Amérique nga nekk Sénégal doomu aadama yi lekk yi ñuy lekk rek la ñuy lekk mooy que ne maafe domadaa suluxu mbalax michu ak domadaa munoo lekk leneen ministre yi loolu la ñuy lekk baadoola yi loolu la ñuy lekk ñeneen ñi loolu la ñuy lekk loolu loo fi gënee kenn fii kenn gënu fi saram fii kenn gënu fi kenn kii munoo wax ba yow am na gel yoo xam te ni man passeport américain la yor doom day alors boo duggee si douche bi boo puubee boo génnee nii laay def c'est-à-dire passeport américain passeport sénégalais ak beneen passeport qu'on se respecte qu'on s'aime qu'on se dise les choses comme ils sont mais qu'on sache aussi xaw ma qu'on sache la ni wax xaw ma qu'on sait sama yoon nekk aussi mooy que ku bëgg deal yor passeport bi da ngay deal am na beneen deal bu gaa yi xamul te loolu tamit dama ci wax man dama bare wax bay damay fàttali ma war a wax Sénégal gi am na deal boo xam te ne ñu bëri xamuñu ko yow dorog beeg yamba bi ñu ko fi dugal ci dëkk bi dama leen di laaj deal bi yamba beeg dorog bi Papi Sila mi dafa mën dugal yamba Papi Sila mi dafa mën dugal dorog Papi Sila mi dafa mën a fexe ba dugal fi loo xamante ni aéroport beeg seen magnétique la tudd la xaw ma aéroport beeg foo xamante ni boo fa jaaree yor dorog mu sone aéroport beeg xamante ni boo fa jaaree yor dorog mu wóor na ne kaso ba ngay fanaane merci beaucoup Ndaya Kanouche dorog bi ak lu bon lu am si réew yu ci bare du Sénégal kese mais réew yu bare mbon bi fay dugg muy arme muy dorog muy leneen diplomate yi rek lu tax parce que diplomate yi ñoom bu ñu voyagé kenn du contrôler seen valise ay ma je suis diplomate doole xaraam et alors dama ca douce ba puub di nga xam ndax diplomate nga day xeeñ bay bëgg a dee man bu ma dayee mu xeeñ yow boo dayee mu xeeñ yow nga naan je suis diplomate yow sama jëkkër diplomate la yow man bu may demee aéroport duñ ma vérifier non man nga ma jox man daal léegi man aéroport du ma doom day dayal mu wadd waaw Sénégal yu bon li fi am yëpp ñu koy laam-laamee diplomate yi ñoo ko fi dugal parce que diplomate yi bu ñuy voyager dañu am de couloir boo xam ñoom ñëpp nga xojjale ko nag cravate yi fekk saak baa nga fees dorog mu dugal ko ci Sénégal kilo dorog boo xamante ni wax dëgg fa yàlla ay dañ naan la kilo bi xaw ma 1 million xaw ma 2 millions lay jar baa doola mel ne Feuz Galsen mën na ko dugal te boo jàppoon léegi ñaan ma ko yàlla doomu Feuz Galsen mu yor 1 gramme de dorog nga yóbbu ko Rebeuss sa tàngaay ba boole ko ak 1 million de personnes si benn néeg doomu nday arrêté vos caaxaan la yàlla am na de arrêté leen seen caaxaan yàlla am na dorog bi ci Sénégal bi boo yorul passeport diplomate doo ko am néew ma ministre de néew ma député mais passeport diplomate ñi ko yorta duñu ay diplomate moo ëpp sax diplomate Sénégal yi c'est-à-dire Sénégal bu fekkente ni am na 1000 diplomates y'a 4000 femmes yu ko yor yoo xam duñu ay diplomate waa 4000 femmes yooyu duñu jël si seen diplomatie bi gel bu fi am taat am ween jiital son ndunkurun ko gàddu sa valise yaa ngay dem Dubaï wala Turquie dangay commerce doom day loolu yóbbu Dubaï passeport diplomatique foo ko jëlee kooku su ko neexee mu dugal fi dorog parce que boo yoree passeport diplomatique du ñu vérifier sa valise léegi bu ko benn Eva gisee cofoon léegi ngeen yóbbu ko ca Rebeuss ñaanalu ma ko yàlla bu ko benn Feuz Galsen cofoon ngeen yóbbu ko ca Rebeuss ndax yéen du ngeen xool fu affaire bi source bi jóge du ngeen xool source yi baa doolay rek yow Simon li ngeen ko jàppee moo kilifa diplomate yaa ngi ko fi def ngeen bàyyi leen ñuy rëcc doom day néew ma ngeen bàyyi Simon wala kilifa de mais dama dugal leen ñëpp te bu ngeen ko defee palais ba dootul am ministre de assemblée ba dootul am député de ndax doom day passeport diplomatique ñi ko yor te diluñu si mooy ñi am ngor am foi ñu éduquer leen ci nii bul njaaloo bul lekk lu lewul te bul def loo xamante ni lu jubati la ñooñu rek mais ku ko yor topp sa bii je pense que li ma waroon wax yi wax naa ko wax ji li ci gudd mu ci gàtt gis nga ci waxu dilu dorog beeg yamba beeg yooyu sama xarit ba ma nee passeport français du pour liggéey ñi di fay ay weer 1200 passeport français pour dil la business dangay dem fu la neex si àdduna bi di dil ne gis nga ñu yor passeport français bi xale yu góor yi ñëw leen xam ngeen li may wax ñu yor passeport français ñu ci bëri liggéeyu lu ñu tubaab bi xam nga lu ñu liggéey soo yoree passeport français Eva Guissé day yor dorogam Eva Guissé moom nuñ koy tuddee baron la moom dafa yor kër gi mooy gérer moom dafa tegle ay tànkam nii moom di wut ku ko liggéeyal boo ñëwee yor passeport français nga xam ne fu la neex ngay dem si àdduna Eva Guissé ni la waaw soxna si noo def yaa ngi si jàmm waaw man de dama yoroon 10 kilos drogue dama bëgg ku ma ko yóbbul xaw ma man Cuba man ko oui waaw 20 millions mu yëkkati saagu drogue bi jox la ko jël genn wàllu million bi genn wàllam la war a fay jox la ko boo demee ba Cuba boo joxee waaju drogue bi waaju jox la sa xaalis li may wax yéen ñi seetaan xam ngeen ko
Papis Silla xam nga li may wax ñi intelligent ñi yàgg tukki ñi yàgg ànd ak ay dealer xam nañ li may wax doomu nday un passeport diplomatique un passeport citoyen français wala américain 99% ñi ko yor ñëpp ñu ngi ciy dil waaye buñ la jàppee man dama ragal gàcce man de duma dil dorog duma dil yamba duma dil champagne duma dil awra duma dil ay tëddantu pour am passeport duma ko dil ndax man dama ragal gàcce ndax man sëtu Fawade Wele laa ndax man sëtu Massaw ak Malick laa man gaaye pire baa ngi nii toog waaye gis nga bu ma ko sama ngor mayoon bu ma ko sama éducation mayoon ngeen xam ni kon xaas bu weex tàll laa fi wàcce ndax Sénégal ñi nga xamante ne seen nday liggéeyuñu saram seen bàyyi liggéeyuñu saram ñoom ñoo fi dawal rand over yi wala dama juum gel yi fi dawal rand over yi gel yi fi dem Dubaï gel yi fi dem Turquie gel yi fi yor ay gel yi fi tudd ñu ci bëri doom nday fu ñu jëlee leen di tuddee business waaye ngor ga ma yàlla may ngor googu yàlla mayu leen ko la ñu mën mënuma ko man dama ragal gàcce man bugguma suba ku ma woo ci kaay